continuer tiro bi wala dem dañuy defaat 5-5. penc njëkkay dóor. penc mooy kan moo njëkkee mujjee woon a dóor kër démb. penc njëkkoon dóor. mujjee dóor laa wax. waali daan 5e bi. kon muy pencay dóor nii. kon 6e lay dóor. su fekkee. ayca c'est parti directement direct. Youssou Niang. ayca lan lay def. mi ngi noonu il tire et il marque. le numéro 18. moom numéro 18 bi. bu penc dóor na dugalaat na. jeex na. dugal na. kon mi ngi noonu ça continue. premier tir de penc. da koo dugal. moom penc. mais Waly daan qu'est-ce qu'il y a dama gis waa ji di dóori ñoom ñëpp dëpp ma ne que ñoom ñëpp dëpp gars yi koy jox numéro bi dóor ma ne ko gars yi ñu ngi koy jox ban bi ñu ngi koy jox numéro bi dóor 14 bi la moom la gars yi def noonu 14 Waly daan bi ñooy dóor noonu Cheikh Fall mooy dóor direct bi ni mooy dóor moom it 6e tiram su ratee ñu continuer Cheikh Fall lan lay def day dóor arrière Cheikh Fall di dem di ñëw ñas mi ngi noonu il prend son élan Cheikh Fall le numéro 14 de Waly daan taxaw na ci arc de cercle bi il s'élance c'est parti il tire et il marque toujours personne n'a encore raté entre penc et Waly daan ça risque d'être très longue même cette séance de tir au but si ça continue ainsi yaakaar naa fi la ñuy fanaan waaye bala ñu fay àgg dinañ tàqali ko ndax 15 minutes dong lañ am deuxième mi-temps bi day waaj a commencé Assane waa penc ñi ngi noonu di demaat pour dóor. penc mi ngi demaat di dóoraat 8e tiram ma ne ko mi ngi noonu di doog a dóoraat 8e tiram 6 la dóor 7 8e tiram moom lay defar noonu moom it ñuy doxal ñoom ñaar góol bi laal na bal bi am na lu mu ko ci tegal waa ji ñëw xëcc bal bi ak tànkam numéro bi dóor ma ne ko numéro bi dóor wane wut daa mel ne daa sëgg aj ko 2 la muy jox moom daa tafo tribune bi gisoo ni mu ko tafo day bañ ñu jël numéro bi Gassama la daa mel ni ay ca mi ngi dem lan lay def mi ngi noonu il s'élance Assane day wax il tire et il marque heureusement pour penc mais le gardien de Waly daan était parti du bon côté il a même repoussé ce ballon mais comme ce ballon était trop fort il n'a pas pu complètement repousser bal bi mais ci biir cadre bi la nekkoon moo tax repousser na ko mais teewul dugg na et c'était le numéro 3 de penc c'est lui qui a fini de marquer le but moom Mohamed Lo moo dóor noonu Assane waaye gardien bi tuuti des mu génnee ko. tuuti des mu génnee ko tuuti des mu génnee ko tuuti des mu génne ko tuuti des mu génne ko lan lay def noonu Waly daan mooy dóor sëggaay bi yàgg na waa ji nee na ko jeex na sëggaay bi yàgg na lan lay def day dóor ay ca mi ngi dem noonu il partit il tire et il marque avec une telle facilité que mooy loolu moom le numéro 11 de Waly daan qui a fini d'égaliser pour son équipe je rappelle que penc mooy njëkk a dóor chaque jour moom Bachirou Ndiaye. C'est le 8e tir du côté de penc. C'est lui qui s'élance. C'est quel numéro? 5 6 7 8 là. C'est le numéro 12. C'est le numéro 12 de penc. Moom Dominique. Est-ce que Dominique le non, c'est pas le numéro 12 parce que Dominique moo gën a xees ke. Je commence à les reconnaître arbitre bi nee na arbitre de goal bi taxawal ci say camp. Je pense que c'est le numéro 17, c'est Ousmane Cissé.
mi ngi noonu l'arbitre a fini de donner le coup de sifflet, il s'élance, c'est un gaucher, il tire et il marque moom le numéro 17 Ousmane Cissé qui marque Assane mi ngi noonu kon Walidane moo amaat pression bi. Walidane moo am pression bi moom fi ne Walidane a koy dese chaque jour Walidane mooy dese pression bi Walidane mooy dese pression bi chaque jour Walidane mooy dese pression bi ñi doxal noonu numéro bi mu la waaji commentaire numéro waa Walidane rek lañ wax numéro penc. yoruñu numéro penc moo tax. yor nañ ñëpp li ñuy wax ñëpp xanaa moom daa tiit. moom bu fekkee da ngaa tiit nga wax ñu ko. daa mel ni 10 bi. ñun numéro 10 bi mooy bu Walidane bi. ndaam baaxoon yegg na wala yegg seegul ba tey mi ngi dem ñas. mi ngi noonu il s'élance, il tire et c'est rate. Il rate, c'est fini. Penc qualifié en finale suite à ce tir raté sur le poteau loxo dóor moom numéro 10 bi su ma xoolee bu baax daa mel ne Amadou Konaté la Penc qui est sur sa lancée Penc qui vient de qualifier en finale Assane deuxième mi-temps bam jugee ba tey ca la continuer bataille psychologique bi ça a été remporté par Penc waxoon naa leen ko démb mi ngi noonu Penc qualifié na après ce tir raté d'Ibrahima Konaté. Merci.